yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg di jot vidéo yu am solo yi ñuy def ci chaîne bi da ngay abonné activé cloche notification bi soo defee vidéo bu mu dugal YouTube yëgal na dugal na vidéo te bul fàtte tamit sa vidéo bi te partage ko ndax yonent bi nee na ki def lu baax ak kay tegtale ñooy bokk ak fay. bokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di massawu coonoy jéego yi ci mbooleem ñi fi teew te ñi amoon yéenay teew fi tam gàllankoor yàlla na leen suñu borom booleeg ñi fi teew faye leen la gën ci ñoom tey am mbégte ci teewaayu bokk yi ak wëllëre yi tey rafetlu teewaayu bokki taalibe yi ak mbooleem dawaayir yi aju ci kër gi ndax xam nañu bu baax seen yéene te gis nañu seen taxawaay ci bis bii kon lépp lu ñu ci séentu ci aw yiw yàlla nañu ko yàlla boole bis bi nag bisub ñaan la ak a fàttaliku ku ñu dul fàtte muy soxna Aysatu Mbàkke bintil Xadiim ndax ci bis bii ci la ganee woon àdduna moo tax at mu ne ñuy amal daje bii ba ren la ci fanweeri at ak ñett di ko ci ñaanal moom mbooleem njabootuk sëriñ Tuubaa gi wuy ji seen boroom li nga xam ne mooy cërub kilifteef ci bis bi nag jagleel nañu ko sëriñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke ak mbooleem ñi mu bokkal sëriñ bi yàlla na leen fi yàlla yàggal te yàggal nu fi te boole nu may ak wér ginnaaw kàddu yi ma jiital nag am na ay kàddu yu fàttalente yu ma ci daa teg te bala ñu ko waxaat weer wi dafa delsi déwén ñuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu fekkeloo ñu ko ay at yu bari ci kanam kàddu yi nag la cay jiitu mooy ñu war a fàttaliku ne fii ci àdduna bi ñu fi suñu borom indee dafa am lu mu ñu sant te bëgg ñu nekke ko fi ci diir bi mu ñu fi àppal te kenn ku ne ci nun mu umpale la waxtu wa mu lay jëlsi te fa mu lay yóbbu ëllëg xamagoo loo fay fekk kon la war ci nun jéem a xam li tax mu andi ñu fi te du lenn lu may ñu jaamu ko te bañ koo bokkaale ak kenn ndax mooy ki ñépp aajowoo ci lu ne ndax nee na yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraa'u ila allah wallahu huwal ganiyul hamid moo tax jaam bi li ko war bu sàkkoo ba xam fi ko borom bi jaarloo muy moytoo wàcc yoon wi te xam ne ki la ci jaarloo amul kumpa ci menn mbir inna allaha alimu xaybi samawati wal ard innahu alimum bisaati sudur yàlla moomu nag bëgg a dimbali xeet wi moo waral mu wàcceel ñu alquran wax ne laqad anzalna ayatin mubayyinatin wallahu yahdi man yasha ila siratin mustaqim mu xamal ñu itam nun jullit ñi ki ñu mën a yàqal yoonu njub ak nañu war a moytoo ay fiiram muy saytaane ndax ay pexeem waxtu wu ne mooy mu sóob nit ki ci ay ñaaw téef ak di ko moyloo ndigali boroomam moo tax yàlla wax ñu ne yaa ayyuhal ladina amanu laa tattabi'u xutuwaati seytaan wa man yattabi' xutuwaati seytaan fa innahu ya'muru bil fahsaa'i wal munkar walaw laa fadlullaahi alaykum wa rahmatuhu maa zakaa minkum min ahadin abadan walakin allaha yuzakki man yashaa wallahu samiun alim kon war na ci bépp jullit mu yokk ak farloom ci ak jaamu yàlla tey sori lépp lu koy xañ ak sellal ci diggam ak boroomam te ñu bàyyi xel ci ne àdduna ku fi ñëw ku ne danga fee ganesi te booy ñibbi doo tàggoo te booy dem doo yóbbaale ay bagaas ndax bi ngay ganesi àndaale woo woon ab sërica te boo xamee li nga fi bàyyi taxul nga xam loo fay fekk ca bis boobee di yawmal qiyaamati
muy bis boo xam ne nag lépp lu waay jëfoon ci àdduna ci lu baax danga ko xeeb waaye lu fi waay jëfoon ci ab safaan bu ñu la ko jéggalul da nga rëcc loo ko doon defe te bis la boo xam ne layal fa sa bopp dootu yomb ndax yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'malun moo tax jullit war naa ràññiku ci diggam ak boroomam ci al imaanu wal islaamu wal ihsaan ndax inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin te yàlla nee na inna allaha maha allazina taxaw wallazina hum muhsinuun kon li war ab jullit bu ne mooy farlu ci ak jaamu yàlla tey rafetal njortam ci diggam ak boroomam te xam ne diine ji mooy inna diina inda allahi al islaam wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasiriin borom bi subhaanahu wa taala tànn ndawam yónni ko muy muhammad alayhi salaatu wassalaam wax ko ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi basiran wa nasiran walakinna aksara annaasi laa ya'lamuun wax ñu ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axira wa sakara allaha kasiran moo tax nun jullit yi roy ak topp mooy suñu wareef ci diine ji te yàlla nee na kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah kon xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ci yàlla boole ku ne war ngaa làmboo itte ju kawe ak melawu sell ci diine ji te kenn ku ne la nga gëm sa jëf moo koy feeñal te gëm yàlla dëgg ak ragal ko mënula ànd ak di jëf ab safaan te yàlla nee na yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuhaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun kon bokk yi ma jàll ci ñaareelu tomb bi te mooy jamono ji ak li ci biiram ndax jamono yoweewoon dafa am lu mu wuute ak jamonoy léegi moo tax ñi fekke woon lu mu néew néew jamono yooya war di fàttalente ak ña fekkewul jamono yooya lu ko mooy mboolem valeur ya ñu xamoon ci doomi jullit yi doomi jullit war koo làmboo yépp dafay mujj réer ndax xale yu bari jamono xëccoo na leen ak seeni wayjur ba nangu leen lii moo waral njaboot yu bari tasaaroo ba wayjur wu ci farluwul ab yar akum njàng dana manki ci sa njaboot rawatina ndaw yi seen wayjur teel a génn àdduna nga xam ne bàyyi na fi ay nit waaye nitee guñu ndax lay tax ñu nite kenn defagu ko ci ñoom te ñooñu bu ñu leen seetaanee ba ñu xëy ne lenn mën nañoo am lu ne luy tax ñu méngoog jamono waaye nag jaxasoog ñoom ci jikko ya ñu taamu lu jafe lay doon loolu mooy waral nga gis ay bokk yu jege te mel ne bokkuñu aw doxiin seen formation moo sore ndax bokk deret yomb na waaye yar ak njàng mën naa wuute te borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax ne xul hal yastawi allazina ya'lamuun wallazina laa ya'lamuun innama yatasakkaru ulul albaab suñu réew mi di Sénégal nag jikko yu baax yàgg na fi waaye ñi ko fi jëmbatoon dem nañu te ñi ko waroon di suuxat dañoo wàññiku te njaboot yi seenu màgg dafa jiitu seenum xel ba noppi ñu bari ci ñoom seenu yàkkamti àdduna tax leen a dumóoyu fa ñu leen waroon a jaarale te li ko yombal dafa bari ay wayjur yu teel a daw seeni wareef ci njaboot gi lii nag moo waral ndaw yu bari umpule seen bopp te ku xas ba umpule sa bopp dootoo bari looy jomb te li nit di yëg ba tax mu am lu muy jomb te li nit di yëg ba tax mu am lu muy jomba def loolu ci deretam lay nekk moo tax mag ñi daanañu wax ne tolloo ci maas taxul ngeen yam ay jikko moo tax réew mii nu nekk
ak jamono bii nu toll li fi gën a jafe mooy jaxasoog nit te yàlla rekk tax ndax alal dafa gaaw ci soppi jikko yi te ñu bari alal soppi na leen te taxul ñu yëg ne soppeeku nañu te alal bu sellee baax na ndax jumtukaay la bu ñu mën a jaar ba sellal ba sàkku aw yiw alal jumtukaay la bu ñu mën a jaar ba sàkku aw yiw waaye li ko doomu aadama di ittewoo lépp warul a tax kenn di ko weccee ngorom walla diineem alal nag seexluwul kenn te ku ko sabablu suñu boroom mën na laa wërsëgal waaye jërul soppi say jikko ndax alal bu naree ñëw loo yëngu mu daldi yokk waaye bu naree tuxu loo ko téye téye mu wan la ginnaaw kon la gën ci yow mi wërsëg gane si te mu wóor la ne bu tuxuwul ci sa dund danga masa tuxu bàyyi ko fii ci àdduna kon bu la alal ji gënal sa bopp sa ndono yi ko war a séddoo ëllëg bu ñu la gënal sa bopp te deel bàyyi xel ci ne innama amwalukum wa awlaadukum fitnatun wallahu indahu ajrun azim kon nag wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda allah huwa xayran wa asama ajran wastaxfirullaha inna allaha xafurun rahim àdduna nag ku fi nekk te xamagoo kañ ngay wuy ji sa borom li la war bokk na ci bis boo weesu na rafet te lu mu néew néew na nga jëf lu la yàlla mën a fay aw yiw ëllëg yowmal xiyaamati lu ko may yaa ngi sànk sa waxtu te jëf lu baax amul bis ndax bis boo ko jàppal xamoo da nga ko fekke walla déet te bare li fii ci àdduna dem bàyyi ko fi dem fee ëllëg néew la fa lool dara jaru ko almaalu wal banuuna siinatul xayaat ad-dunya wal baaxiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika sawaaban wa xayrun amalan bu loolu jàllee réew mi ñu bokk nag bu ñu bëggee mu jag nañuy sellal xol yi tey rafetal jëf yi te nangoo topp yàlla te doyloo ko réew mi nag lay soppi aw doxinam dootu yomb ndax am réew ña nekk ca biiram ñoo ko mën a soppi te faaw ñu war a làmboo ay jikko yu taaru te seeni xol mucc ci feebar yi faral a gaar ab xol te ñuy jiital seenum xel tey sukkandiku ci xam-xam te bañ a yàkkamti moo tax jamono bii ku yàlla nattoo nga jiite mbooloo ku ne war ngaa yokk sag farlu ndax ñu bari ci nit ñi seeni xel dafa yokk te seeni xalaat kenn mënatu koo tënk te boole ca seeni bëgg-bëgg romb na seeni man-man te ndaw yu bari ci réew mi seeni wayjur yàkkamti ñu aw leen ci coono yu jamono Sénégal nag réew la mu xaw a yéeme ndax fas kóllëre yomb na leen waaye sàmm ko ba du fecc ko moo leen jafe te li ko yokk lu bari ci nit ñi dañoo niroo lu ñu bëgg te yàlla yemalewul seeni wërsëg moo tax ñaar bu ñu séqee kóllëre te fekk ñu néew doole bu kenn ka jëkkee jekku moroom ja bu bañee kóllëre ga yàqu na ko yóotu te téye ko lu jafe la nag nga yàgg ak sab nawle ba noppi ëppule ko wërsëgu àdduna te terewul nga nawloo ko ndax nit bu xasee ba doyloo la mu yor dootul xemmeem alali jàmbur ba mu di ko jaral muy foye ngorom Sénégal nag ku fi bëgg am jàmm da ngay dëkk ak nit ñi tey wéttali ko yàlla nit ñi nag ku bëgg a dëkk ak ñoom bu ñu waxee seenu bëgg déglu leen bu ñu noppee nga def la nga man te képp ku fi jaboote mbooloo boo bëggee noppal sa bopp la ñuy am bàyyee leen ko li ngay am bokk ko ak ñoom te ñoom nga xam ne jaboot muñ mooy ab cëram te payug yàlla moo gën a woom payug mbindeef ndax yàlla ku muy fay da koy ful man jaa bil hasanati fa lahu hasru amsaaliha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuslamun doomu aadama nag mooy séent ci moroomam mu am fu mu ko féete
te moom yéenewu koo féete fenn te li ëpp ci ñi ñuy fajal ay soxla du ñu yéene aw yiw ñay faj soxla yi. moo tax ku fi sàkku aw yiw fexeel ba àdduna ak saytaane bañ caa am wàll. bu loolu jàllee nag yéen ndawi réew mi tolloog jamono bu ngeen bëggee jekku jamono te jamono bañ leen a jekku na ngeen góor lu jaar ci yoonu njub tey nangoo liggéey te way te bañ a yaafus bañ a doyadi. an abi hurayrata radiyallahu an annabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal almuminu alqawiyu xayrun wa ahabu ila llahi min almumini daif. te ndaw lu ne bu bëggee ay waajuram nawloo ko bu mu rax jenn jëf ju ñu miinul woon ci askan wa mu bokk. te ndaw lu ne war naa moytu ak maasam gën ko ay jikko. te ndaw bu jàngee ba noppi te jub nangoo jaamu yàlla doyloo wërsëgam bu mu def mbooloo muy wéttalam. ndax mbooloo yi xew ci jamono ji mën naa gàllankoor ku bëgg a jege boroomam. ndax mbooloo moo xam ne sañoo leen a digal lu leen di jariñ sañoo leen a tere lu leen di lor. war ngaa xam ne mbooloo moomu seeni lor moo ëpp seeni njariñ ci yow te la ñuy topp ci yow weesuwul seen njariñul bopp. te loolu soo ko xamee la la cay dimbali mooy nga fexe ba kenn ku ne la ko taxoon a jóg te amaana gënul ci moom nga fexe ba soppil ko la gën ci moom balaa mu lay wan ginnaaw. réew mi nag fii mu ne ku fi am responsabilité ku ne say nelaw warul a xóot ndax ñiy jàngalee ka yar ay jàmbaar lañu donte ay jumtukaay ñoo leen jonguru saa su ne ngir bëgg a xajamal seenub liggéey waaye lott nañu ci nasaxal seenub liggéey. dafa tolloog fépp fu lu baax ma sa yëngu danañu bëgg ab safaan sori ko waaye du tax mukk ñu yem wàccuwaay. qul laa yastawi alxabiisu wa tayib walaw ajabaka kasratul xabiis fattaqullaha yaa ulil albaab lahallakum tuflixuun. réew mii nu nekk nag kilifa diine yi fi wuutu seeni maam li nga xam ne mooy mën a yombal seenub liggéey ci diine ji mooy kenn ku ne nga jàpp ne diine moo jiitu seeni tariixa. te fii jamono toll jot na sëkk ngeen daje ci ëttub diine ji ngir mën a jàkkaarloog ñiy tuddoo seeni maam di leen fàttali seen digg ak seen boroom te bañ a doyloo jëflante bay dox ci seen diggante ndax li yàqu bari na. kon artu leen lu war la. te mag ñi ngeen fi wuutu daanañu woote ay ndaje ci seen biir di fa waxtaane mbirum diine ji ak réew mi te mësu leen a yàqal lenn ci seeni tariixa. ndax jamono bu ne tolluwaayu réew mi dafay soxla seeni xalaat di ko gunge te kenn ëpp leen ab cër ci réew mi ba moo waral ku tiit baa mu jaaxle seet si leen te ku yaakaar kilifa ba seeti ko ci seet jaaxle bu la nee owma ci pexe sa yaakaar tas na. moo tax kilifa ku fa yóbbu ay doléance baye boo yóbbaaleel ko ay solution te mu tegu ci dëgg te sori lépp luy niru parparloo. te ngeen moytu yenn alal yi ngeen di yët kilifa yi te di ko tudde hadiya te fekk alali ger la. diir bu gàtt ngay toog am ay jafe-jafe dellu siwaat daw dellu siwaat di wut ko la wallu te benn sëriñ warul a nangu ku koy jàpp otaas ndax adduna du doy te li leen yàlla defal manees na ko doyloo te ngeen bokk dundal bokk gi tey feddli ko lëre yi te xam ne amul kenn ku tànnal sa bopp ay bokk ku ne ka nga bokkal yàlla leen boole te yàlla nee na yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min sakarin wa unsa wa ja'alnaakum su'uban wa xabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum inna allaha alimun xabiir. moo tax ku xeeb say bokk te ñu gën laa ragal yàlla ñoo lay ëppub cër fa suñu boroom. wa fi saxiixi an abi hurayrata radiyallahu anhu
ani nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu su'ila ayu naasi afdal qaal atqaahum lillah. kon di bàkkoo sa juddu te àndul ak ragal yàlla xel mu des la. moo tax falaa tusakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqa. wa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam aksara ma yadxulul jannata taqwallahi wa husnul xuluq. ragal yàlla nag ak rafet jikko mën naa waral noflaayub ëllëg. waxat bayana nabi sallallahu alayhi wa sallam anna taqwa hiya an najaat yawma la yanfahu maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim. moo tax àdduna ku fi bëgg a noppalu wàññil say xemem téef te doylu te nga noppal sam xel ci bañ di yóotu loo jotul. àdduna nag ku bañ ay waram bett la saa yoo xëyee bul naagu ci danga fi yendu. moo tax lu fi waay man te nar cee def lu baax bul ko xaari ëllëg. ndax neewaana ku yéene woon a jëf lu baax ak ndogal dal ko ba noppi muy àggale yéene jë te ndogal dafay bette. ndax maa azaaba min musibatin illa bi isnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbahu wallahu bi kulli shay'in alim. bu loolu jàllee nag ma ñëw ci tariixa bii ñu bokk te mooy yoonu murit te ki ko fi indi di xaadima rasuul te mu xàll ko ba mu nekk yoon wu leer nàññi. waaye mu jaadu ci képp koo xam ne képp ku bëgg a jaar ci yoon wi nga bañ a réeroo ak ki xàlloon yoon wi. looloo nag ku ci bëgg a mucc da ngay sàkkoo xam ba dañu réer. lu ko moy ku yoon wi réer moo lay jiite ngeen ànd wàcc yoon wi. moo tax sëriñ bi di wax ne alayka yaa muridu bi taallumi fa innahu mutahirum min zulami. sayxul xadim dellu wax ne rajawtu anna allaha xawman yursidu biya fa innahu rasidul mursidu. sëriñ bi nag xamle ne yoon wi mu jaar ngir bañ a réeroog aw ñoñam. moo tax mu ne diini xibaadatu ilahi nnaasi bi xubbi muxtaari munal onaasi. dellu na wax ne muhammadun wasilati ilal karim ahwi bi jaahihi ladayhi ma arum xalimtu anna allaha la sarika lah fi ay sayin xuttu tawxidiya la lillahi wa rasuli wal kitaabi kulliyati xibbum bila itaabi. kon sëriñ bi mësula génn diggante alquran ak sunna. moo tax ku ca nekkul bokku leen yoon wu ngeen jaar. yoonu murit nag ku ci bëgg a jariñu fexeel ba am loo xam ci yoon wi door a tàmbalee jëf sa yéene. loolu moo tax boroom yoon wi waxoon ne fa xaddimil ilma ala kulli amal isa aratta an tafuusa bil amal. yoon wi nag bari na mbooloo bu jub te bëgg ku jubal seenu njaboot. kon ñi yàlla dogal ñi jiite mbooloo yi bu ñu jël koo moom àdduna di ko wecceek pas-pasu donga yi. ndax koy àndal ku ne mu jël boppam jox la boole ca njabootam di liggéey di la jox boo ko dul fàttali la leen boole léegi mu niroog ay nax ci seen diggante. moo tax nit dafa war a farlu ba nite. mooy kuy ànd ak koo xam ne boo ko laajoon fu mu lu jëme xamu ko. bu la fekkul ci ak nite da ngeen ànd sànku. te koo fi def kilifa te du la fàttali sa diine du la soññ ci jaamu yàlla te terewul sa àddiya bu naree tardé mu di ko soññee. kon ki ne ab sëriñ la bu deful li ko war ci diggam ak taalibe yi waru la xaar fenn àddiya mbaa mu koy soññee. mu am nag benn phénomène bu feeñ ci yoon wi te mooy ñiy former ay daanukat di entraîner ay nit ci yoon wi ak di leen gëmloo ay xar baax yu wérul te loolu weesuwul bëgg nit ñi di wéy ci ak noteel. te ñi koy def xam nañu xel ne la sëriñ Tuubaa bëggoon bañu ko wàccee yàgg na te bëgguñu ña leen topp xam ko ndax sëriñ bee tax ñu topp leen. lii moo waral ku jóg ngir yeete yow la ñuy defum noonu. waaye ma di leen xamal ne sëriñ Tuubaa roy ko moo gën sosal ko. waaye ku bañ ñu di la réeral deel bari looy yër mbindum sëriñ bi mbaa nga di ko yërlu. lu ko moy ñiy parapagaanal seen bopp ak wettali ko folklore
ñoo lay fàbbi. te yoonu murit nag dafa bari ñuy xool ak ragal yàlla ci comportement te fekk na xol ba ak bëgg àdduna akuk rëy la feese. te yoon wi doonul lu ñuy làmbatu ndax Xaadimu Rasuul dafa teg yetti yëf yu leer naññi te mooy li mu jëf moom ci boppam ak li mu jàngal ak njabootam te yar leen ca ak li mu bindal ñi fekkewul ay jamonoom bàyyi leen ko fi. yett yi nag lu fi waroog moom boo ko gisee walla nga dégg ko ci yoon wi xamal ne doonul lu wér te lu wérul nag lu mu yàgg-yàgg du tax mu soppaliku dëgg ndax yoon wii dafay bari ñu fi def te di ko moom dafay bari lu ñu fiy def te di ko moomale sëriñ bi te la sëriñ bi soxla woon waroon ak loola. bari na kuy kër yi te naan maa ngi liggéeyal sëriñ bi te fekk na ci boppam dong la nekk. sëriñ Touba lu ko waay di moomale na fekk mu doonoon ak bëggam. bari na nag ay kër yu ñu koy tudd te léeg-léeg am lu fay xew loo xam ne méngoowul ak aw turam te yoon wi bari na ñu fiy bàkkoo seeni pëstéef ba ñépp jàpp ne ay kàngam lañu ci yoon wi te fekk na seen yëngu bépp sëriñ Touba soxlawu ca dara. bu ñu fexe woon ba sellalal ko seen jëmmi bopp ji moo koy gënal àdduna ak li ci biiram. moo tax sëriñ Touba ku bari ay noon la ci biir yoon wi te loolu yomb naa xam te mooy képp koo xam ne yaa ngi ci biir yoonu murit te foo wéete di def lu naqari yàlla ne la wóor ne noon buy nëbbu nga ci biir yoon wi. waaye nga yëg ne sëriñ Touba waajal na boppam ndax nee na kafaaniya durra wal ahda adoona anan bila suyofin wa armahin wa arjavi. sëriñ bi képp ku jubul te nekk ci yoon wi boo ko tuubul doo mën a jariñu ci moom. poñitum àdduna nag ku mu tax nga ànd ak sëriñ bi mu bàyyee la ko ndax da ko wanoon ginnaaw. xaalis bi itam tax ñu bari fonkatuñu ak bokk sàmmatuñu kóllëre moom daawu ko laal ak i loxoom. ba noppi lu addiye yi bari dërëm bu ne xàmmee na fa mu jóge ak fa mu war a jëm. te loolu doomi sëriñ Touba yi daanañu ko ràññee ba am na ci alal yoo xam ne daana bari lool fi ñoom waaye lu jamono naqari du tax ñu jëfandikoo ko fileeg gisuñu lu mu méngool ñu dugal ko ca. ndax ñi fiy tuddoo ay taalibe kenn ku ne ca la ngay yëngu ca ngay mën a joxe addiya te am na ci ñoo xam ne seeni addiye bu ñu doon wax fa muy jóge du neex a dégg. xaalis ndax dafa tolloog xaalis baaxuwul di seexlu fa muy jóge moo tax fa muy jëm mat naa xàmmee. waaye li murid yi war a xàmmee dëgg mooy di jéem a gëstu ba xam li fi sëriñ Touba bàyyi woon ci ay digle ak i tere ak lu ñu ci yokk ak lu ñu ci wàññi. te bari na lu am murid jàpp ne sëriñ bee ko digle te fekk na mësu koo yëg mësu koo batale. bu loolu jàllee ma ñëw ci dëkk bii di Touba. Touba nag dëkk la boo xam ne bi ko sëriñ bi sancee leeral na ni mu bëgg mu mel ni ak ñi fiy dëkk yan jikko lañu war a làmboo. ad'uka an taj'alahu daara tuqa wal ilmi wa diini wa daara al irtiqa wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jàmmim bida. kon nag li ñu war mooy di sàmmoonteeg la doonoon ak bëggam ci dëkk bii te xam ne bari na ñu toxoo fi ay barab dëkk si fi te la ñu yaakaar mooy li fi ne bàyyiwuñu ko fa ñu jóge. kon li war mooy dalal seeni xel tey dolli seen yaakaar ndax at yi ñu wees bari na ay boroomi kër yu sonn lool ci dëkk bii rawatina ren jii ci mbënn mi ñi ngi massaw mbooleem ñi mu gàllankoor ci seeni dëkkuwaay te di leen ñaanal yàlla lu ci waay yàqule suñu boroom wuutalal la ko la gën ci yow. waaye jot na sëkk ñuy jooyal ay xalaat yu ñor
ci mbirum ñaari ndox yi may muy ndoxum taw bi ak ndoxum naan mi te kenn mënatu koo saafara te ay waxtaan jiituwu ca ay jëf door caa topp waxtaan wa nag dafay laaj ñu boole ca mboolem ñiy dund jafe-jafe ndox mi te bañ caa xeeb xalaati kenn ndax nit bu liibarul ci ay xalaatam du ca mën a génne luy jariñ kenn te ñaari ndox yi sonal waa Touba bu fekkoon ne quartier bu ne samp nañu fa ab maire muy ànd ak kilifa ya nekk ca quartier ba di lijjanti waa quartier ba waaye Touba gii li waral askan wi di féetewoo coono bi sëriñ su bari nooflaay bi ñuy dund moo waral yëguñu coono donga yi bu ñu ca boolee nag teg fi seen kanam ñu leen dul yërëm kon baye boobu muñ leen te yaakaar seen borom ndax gouvernement bii ak ya ko jiitu yàgg nañoo defar ay liggéey ci dëkk bii waaye ab gouvernement yàgg naa wax la mu yéene bu jëf jotee mu jëf la mu man te li ko war fii mooy la ko war feneen kon lenn ci sëriñ si war nañoo bàyyi lu fi gouvernement bi di indi ngir dëkk bi ñu koy yóotu xañ ko dongo yi loolu moo waral mbedd yu bari amul ay godoron quartier yu bari di yeex am courant te moo ne ñi ngeen di xañ loolu ñoo leen jébbal seen bopp boole ca seenu njaboot di liggéey di leen jox moo tax mat nañoo delloo njukkal taalibe yi yéen itam kenn du ànd ak sab sëriñ ngir intérêt àdduna loolu dafay xajamal ab diggante te ab taalibe warul a teg ab sëriñam loo xam ne bu ko sëriñ ba defee muy niroog parparloo te ab taalibe bu bëggee noppal ab sëriñam na sax ci ak njub tey dimbalanteeg bokki taalibeem te fu mu gis nit ku baax mu ormaal ko te ab taalibe la muy gàlloo diggam ak ab sëriñam na doon lu mu man te yàlla rekk tax ndax suñu boroom tegul kenn lu mu mënul laa yukallifullahu nafsan illa wusaha lépp lu la yàlla tegul nag bu la ko sa moroomam doomu aadama bëggee xam teg xamal ne ci bakkanam rekk la ko teg te diggante taalibeek ab sëriñam ak lu ngeen mën di seq diine moo ca war a jiitu waaye li mat a bàyyi xel mooy système bi yoonu murit di doxe murit bu ne war ngaa gëstu ba am loo ci xam dana tax nga mën a xàmmee yoon wi fa ko sëriñ bi bàyyi woon te bëggoon dara bañ caa soppiku ndax lii ci soppiku sëriñ bi sopp na ko walla sib na ko te ku ne xam na ne yoonu murit li ci dugg te judduwaalewu ko bari na te kenn mënatu ko cee jële ndax ñi sëriñ bi taamuwul woon ci jaxasoo ñépp tey jii kër kilifa goo fa dugg seeni sët ñoo fay daagu waaye bi sëriñ bi ci taxawal yoon wi lépp lu mu ci mooñaalewul woon loolee lu mu xumb ak mu jëm dafay suufe moo tax jamono ngi di ñëw bépp sëriñ bu fi soppaliku doon buur na la wóor ne ay dag rekk ñooy doon say taalibe fii may jeexale nag mooy kàddu yi ma fi wax ñi ko war a teewlu mooy ñi bëgg a dégg ak dëgg te yàgg a dégg ak dëgg te seeni xol di nangoo dégg ak dëgg waaye képp koo xam ne danga miin ay jataay yu ay wax dul wére boo dee déglu kàddu yii mën naa waroog ya nga miin a dégg kon nag wa tuubu ilallahi jamihan ayyuhal mu'minuuna lahallakum tuflihun wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yow mi nga xamante ni dangaa bëgg di jot vidéo yu am solo yi def ci site bi dangay abonné activé cloche notification bi soo defee vidéo bu mu dugal YouTube yëgal na dugal na vidéo te bul fàtte tamit sa vidéo bi te partage ko ndax yonent bi nee na ki def nit ba ak ay tegtale ñooy bokk ak fay.